voilà merci beaucoup cher internaute ñu ñëw seen émission nay leer tey jii nag ñu dalal ki nga xamante ne nii mooy monsieur Badiane nekk chargé des élections du parti Pastef à Diourbel ñu bàyyi ko présenté wu ci ñi seetaan. Merci monsieur Sène merci waa Baol Times merci cher auditeurs ak ñiy suivre Baol bi yëpp ñoo ngi lay remercier si dalal bi ñu dalal tey. Comme ni nga ko waxee nag présentation bi man moom xam naa ne xeebu laa ñoo ngi ma naan Talla Badiane je suis enseignant actuellement je suis le responsable des examens et concours au niveau de l'IEF de Diourbel. Bon au niveau politique nag si parti Pastef man maa fi occupé chargé des opérations électorales donc lépp loo xam ne moo ngi xeetoo opération électorale man maa koy coordonné aussi au niveau du département de Diourbel pour Pastef voilà donc je pense que ne sommairement loolu présentation. merci beaucoup ci présentation yi monsieur Talla ñu daal la gis ngay actif tellement bu élection di ñëw dëgg la yow sa rôle dëgg fa lay feeñee mais le parti Pastef yàlla jox leen vraiment ñu am une majorité très écrasante à l' élection présidentielle ñëwaat ci li nga xamante nii mooy élection législative yàlla mayal leen ko tey jii ñuy am maanaam ndombal tànk yi nga xamante nii yëpp ñoo ko doon laaj lan lañ mën a xaar ci Pastef concrètement. waaw jërëjëf comme ni nga ko waxee noonu parti Pastef dafa nekk parti boo xam ne mun naa wax ne yàggul juddu xaw na yàgg tuuti mais yàggul juddu di parti yu mujj la bokk te comme parti yi comme ni nga ko xamee ñëpp seen jubluwaay mooy accéder à la souveraineté nationale gagner élection yi nekk ci kaw yàlla nag dimbali nañu depuis que ñu créé le parti en 2014. Ba léegi nii ñoo ngi doon xeex gis ngeen suivre nañ ñëpp suivre nañ xeex yi yëpp suivre nañ combat yi si war a am yëpp ba yàlla ba dara tawul jox nañu présidence ñu am ko en 2025 bi ñëwee élection anticipée législative également jox nañu suñu majorité di ko santé suñu borom aussi nga xam ne li nga xam ne moom lañ doon wut foofu am nañ ko fi maintenant li nga xam ne moom lañ diggee woon moom lañ présenté woon comme moom lañ jaay sénégalais yi quoi moom mooy un projet ñëwul leen ñu ànd liggéey Sénégal boobu nag je pense que ne bu ngeen suivre donc agenda 2025 référentiel bi décliné nañ li nga xam ne foofu lañ bëgg a yóbbu le Sénégal le président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre ak parti bi yëpp foofu lañ bëgg a yóbbu Sénégal loolu je pense que ne mun naa nekkaat beneen kii sax ñu développé sur thème par thème si li nga xam ne moom lañ gën a bëgg a yóbbu Sénégal mais li nga xamante ni fi ñu toll nii ñoo ngi si mooy d'abord réew mi dal parce que réew mi tolloon na foo xam ne daluloon fit yi kenn mënul def dara ndax amuloon ak dal ñoo ngi liggéey si dal boobu beneen bi moo nekk sur la reddition des comptes loolu dañ koy yàgg a wax que ne Sénégal mun nañoo am ce développement bi ñuy aspirer ici au sein du Sénégal sans ñuy demander ay financement yoo xamante ni extérieur lay doon boo gisee le gouvernement ni ñuy doxale mooy ndax gouvernement yu njëkk ya buñ gañee rek le lendemain jël nañ seen avion génn nañ dem tàll ci loxo loolu nag gisoo ko Sénégal parce que dañoo xam ne un développement endogène mun nañ ko am fii si loolu nag ñoo ngi si am na la reddition des comptes yéen ngi suivre actualité ak yu mel noonu donc si wet googu daal je pense que ne un planning un calendrier est développé te si moom la ñuy suivre pas à pas te duggaguñ si projet bi nag véritable projet bi nee nañ leen dans 2 ans lañ siy dugg bu si duggee nag réforme yi si war fekk ñu pare si lépp nag bu boobaa nag la ñuy commencé doxal li nga xam ne mooy projet bi. Voilà. C'est bien que c'est vrai que ne jubbanti bi mi ngi am bu baax a baax. mais comme le président l'a dit yéen a commandé plan bi. nañ ko jéem a lekk mais les gens souffrent quand même et on va vers la tabaski déjà est-ce que jàppoo ne am na lu ñu war a mën a def pour soulager les populations pour le moment. waaw liggéey boobu yëpp comme ni ñu ko waxee comme bu ngeen ko gisee xam nga ne ñoo ngi jubbanti bi c'est vrai nit ñaa ngi yuuxu parce que metti na woon seen côté. metti na seen côté la vie mais kéem lay kattan ñoo ngi koy def depuis que accéder à la souveraineté gis ngeen ñu le coût de la vie ñu siy def si kéem lay kattan ministère boo dem
surtout ministre yi nga xam ne moom lañ concerné ministre commerce industrie ak yooyu yëpp ku nekk ñoo ngay def ba dernière kii ñu gis ngeen ko avec wàññi yi comp yi nga xam ne wàññi nañ ko si denrée yi te loolu day continuer électricité bi lancé nañ ko dégg ngeen annoncé nañ ko donc c'est sûr que ne bu ñu xaaree si kanam tuuti loolu dina te du yàggati dara d'après les informations que ne foofu aussi dina am ay wàññe ak yeneen secteur donc dafa am yoo xamante ni donc c'est progressif plus que ñuy dem mbir moo di gën a neex te bu demee ba yegg fa kii nag day neex ba faw. jërëjëf di fàttali ne Talla Badiane chargé des élections du parti Pastef au niveau du département de Diourbel lañ dalal seen émission nay leer Talla ñu dikk tuuti sur la situation du parti à Diourbel depuis fort longtemps gisatuñu ay animation politique et d'après les dernières sorties yi nga xamante ni le président du parti def na ko en l'occurrence Ousmane Sonko nee na animation yi c'est au niveau de la base yéen gisatuñu yëngatu yu bari lu waral loolu la. waaw yëngu yi bon xam nga dafa am loo xam ne jot naa am ci parti bi mooy que ne génne nañ un communiqué pour suspendre donc montage cellules yi xam nga ne parti Pastef ni muy doxee mooy ay cellules la d'abord ensuite ay commission communale et enfin ak yeneen commission départementale ak nationale. Donc gelé nañ ou bien suspendre nañ montage de cellules yooyu parce que amoon na ay rajo te loolu c'est stratégique donc ba fi ñu toll nii dañoo gelé. Maintenant pour ce qui concerne l'animation ñun fii à Diourbel animation yi effectivement ñoo ngi si y a une commission actuellement boo xam ne moo ngi siy travailler si animation yi du yàggati dara dina ñëw fii ñu présenter leen un planning boo xamante ni gars yi xalaat nañ si réfléchir nañ si déroulement rek moom moo si des. et animation ba say njëkk mooy li ñu nekk nii mooy la révision ordinaire sur les listes électorales donc loolu aussi gars yi ngi si travailler y a une commission boo xamante ni au niveau de Pastef Diourbel ñoo ngi siy travailler te du yàggati dara. ñoo ngi dinañ si xuus. ci wàllum révision yooyu ngay wax révision et opération yi nga xamante ne nii du fichier et des listes et lépp fi mu ne nii jusqu'à hier Diourbel d'après les informations yi nga xamante ne nii waa Baol Times am nañ ko àggun sax ci 1900 et quelques la ñu am muy yi nga xamante ni amul radiation dëgg la mais changement yeeg yooyu c'est-à-dire mu mel ni nii affaire bi doxul ni mu war a doxee. tey jii est-ce que le parti Pastef bi nga xamante ni ñoom la yàlla teg sensibilisation bi ci war dëgg def nañ ko. waaw xam nga loolu dafay incomber pratiquement tous les partis politiques yi nekk Sénégal l'administration sénégalaise ñëpp si war a jàpp. ñun au niveau de Pastef commencé nañoo lancer sensibilisation yi au niveau national kuy suivre actualité nga xam ne au niveau national ñoom démarré nañ. Peut-être ñeneen ñi aussi tamit nag suivre ñu leen xamuñ fu ñu si toll. Maintenant pour ñun ce qui concerne Diourbel constat boobu ngeen def ñun aussi def nañ ko parce que comme ni ma ko waxee léegi en tant que responsable au niveau départemental donc dañuy andil toujours situation yi dans toutes les communes les 12 communes de Diourbel bon, parce que dans chaque commune am nañ fa un représentant dans chaque commission. am nañ fa un représentant et à chaque fois dañuy remonter les données mais li ñu constaté c'est un constat général mooy que ne mbir mi doxagul nit ñi génnaguñu citoyens yi génnaguñu dem di inscrire ça c'est un constat général mun ne comme li nga joxe ay chiffres avancé ay chiffres sax dem nañ ba gis ne pratiquement la fi amoon bii sax moo gën a yées donc il va falloir que donc nit ñi jóg ñëpp jàpp si ñu doxal lool parce que révision ordinaire la ñu wax c'est-à-dire que dafa nekk révision boo xam ne day am bu perturbation amul à chaque année day am chaque année révision bi day am donc du 1er février lay démarrer ba le 31 juillet muy 6 mois yoo xam ne may nañ ko askan wi ñu dem ñu yeesalaat le fichier électoral mais comme sénégalais loolu vice la sénégalais am na ñoo xam ne yëg nañ am na ñoo xam ne yëguñu am na ñu yëg ñoo xam ne aussi dañuy nekk ba
sa cappaandaw ba les dernières semaines les derniers jours ñuy commencé rang foofa di pëccaxoo foofu donc loolu lépp xam nga gisu Sénégal la maintenant nag ñuy demander à la population que ne ñun comme ni ma ko waxee léegi ñoo ngi defar suñu stratégie pour que 3 mois yi resté parce que déjà 3 mois weesu na 1er février lañ ko démarré woon. sur le premier waaw 3 mois. waaw 1er février lañ ko démarré woon. waaw ba le 10 juillet. donc février mars avril boobu moom weesu na muy 3 mois yu njëkk yi donc 3 mois moo ñu dese 3 mois yooyu nag il faut que ñu mettre les bouchées doubles pour que nit ñi génn dem inscrire yi foofu peut-être ma dugg si waat si modalité yi comme ni nga xam ne ñan la concerné. mooy les primo-votants. primo-votants mooy ñi musta inscrire maanaam ñi amuloon 18 ans révolu yu mat sëkk fii ak le 31 juillet le 10 juillet ndax dinañ am 18 ans ñi nga xam ne dinañ ko am ñooñu mun nañoo dem ñu inscrire leen moom lañ tuddee les nouveaux inscrits. am na si benn wàllu population boo xam ne aussi tamit ñoo ngi seen i carte d'identité mais mosuñu inscrire élection mosu leen intéressé mais maintenant gis nga révolution bi am léegi xam nañ ne carte am na lu mën ndax nit ñi sénégalais gëmuñ woon loolu maintenant grâce à Pastef je veux dire que ne nit ñi maintenant xam nañ ne carte am na lu mën mooy jour élection carte mun naa fal mun naa folli donc si noonu am na ñoo xam ne binduñu woon te ëppal nañ 18 ans ñoo ngi leen di woo ñoom tam ñu dem si commission yi ñu bindu pour que élection bu amatee ñu mun a bokk si élection yooyu am na beneen frange de la population boo xam ne concerné na leen mooy ñoo xam ne jot nañoo bindu ba pare mais dañoo changer adresse parce que très important hein man de am na léegi ku ma dajal ko xam ne interpellé na ma si question boobu jigéen la buy sëy Njaareem te dëkku fi woon donc changé na adresse fa mu nekkoon fa la daan voté te bëgg na bu vote amatee du mën a dematiwaat foofu donc kooku changé na adresse am donc kooku dafa war a ñëw binduwaat bien vrai que moo ngi si biir fichier bi mais transfert lay def de fa mu nekkoon ñu changé ko andiwaat ko fii. mu amaat ñoo xam ne aussi dañoo changé statut maanaam ay jeunes lañ woon yàlla dogal nañ peut-être ñu nekk ay militaires par exemple nekkuñ ko woon au départ mais nekk nañ ko il faut ñu dem changé jiwaat am ay militaires également yoo xam ne ay dañoo libéré nekkaat ay civils ñooñu aussi dañoo war a ñëw changé dans les commissions ñu changé waat seen lieu de vote ak erreur matérielle am na si ñoo xam ne bu ñu xoolee seen carte d'identité ou bien seen carte électeur ci ginnaaw ak bureau de vote yi am na ay erreur da nga fi daan dégg ne man fii laa daan voté tel bureau mais damaa ñëwul tey dama faa dem sama tur nekku fa ba dañ maa yóbbuwaat transporté nañ ma yóbbu ma beneen bureau de vote et cetera donc yooyu ay erreur la erreur yooyu nag c'est l'occasion ñu dem ñu corriger erreur yooyu yóbbu la bureau de vote bi nga bëgg a dem beneen kii bu mujj bi moom mooy les radiations yi moom ñi nga xam ne bokkuñ ci fichier bi soit ay suñu borom jël na leen nekkatuñ fi donc ñooñu commission yi bu ñu amee ay preuves ñu andi leen ay preuves de décès ak yu mel noonu mun nañ leen a radier ci fichier bi en tout cas def mise à jour fichier bi ba fichier bi set wecc nekk un fichier bu baax parce que loolu lañ dig sénégalais yi loolu lañ promettre sénégalais yi def fichier boo xam ne bu leer naññ la bu ñëwatee ba élection ñu nekkoon najj fi ñëpp gis mu nekk élection yoo xamante ni yu mucc ayib lay doon loolu moo nekk objectif Pastef te ñoo ngi dox si wet googu. jërëjëf Talla yaakaar naa ne ñoo ngi waaj a yëkkati jotaay mais si biir argumentaire sax dañuy dégg c'est vrai que ne révision bi ça concerne tous les partis politiques. mais dañ daan seetlu avec les pouvoirs yi nga xamante ni ñoo fi jot a jaar. ñoom remuer ciel et terre di wëri nit ñi di indi nit ñi di modifier. yéen pourquoi pas ngeen def loolu tey jii comme que vous voulez vraiment un fichier boo xam ne dafa clair transparent est-ce que jàppoo leen ne vous avez l'obligation ou bien le droit de descendre au coin xool nit ñi sensibiliser leen indi leen changer. effectivement wax naa ko léegi junju naa ko que ne y a une commission actuellement qui est en train de travailler ñoom ñoo ngi travailler si activités yooyu nga wax noonu de sensibilisation yooyu
xanaa ma jot see sànni quelque kii rek moom mooy que ne au niveau des regroupements lu mel ne marché yi garage stade yu mel noonu ñoo ngi préparé pour dem fekk ji nit ñi non seulement sensibiliser leen mais andi leen ci biir commission yi bu doonee Diourbel comme ni ko xamee am na loolu ñoo ngi ciy travailler commission bi moo ngi au niveau de la préfecture fa la nekk commission bi pour le moment déplacé gul ñoo ngi xalaat également waxtaan ak les autorités administratives ñu créer ay commission itinérante dans les quartiers parce que loolu aussi dina solutionner problème yu bëri ñu déplacé wu bu ñu demee fekk nit ñi dans les quartiers mais ñun au niveau de Pastef ñoo ngi programmer loolu dans le département aussi également am na ay commission tey jii foo dem ci commune boo dem moo xam Ndoulo nga dem moo xam Patar nga dem moo xam Taïba Moutoufa Touba Lappé wala Ngoye nga dem wala Sambe wala Touré Mbond wala Kër Ngalgu foo dem monté nañ fa benn commission boo xam ne ñoo ngi toog di xaar nit ñi ñëw bindu wala def radiation wala def ay transfert wala def rectifier ay erreurs foofu aussi suñuy stratégie mooy ñuy déplacer nit ñi fekk leen ci biir village yi fekk leen fa ñu dëkk déplacer leen ba kii ñoo ngi ci waxtaan avec les coordinateurs communaux yi nga xam ne ñoo ñuy toogal ci wet googu loolu lépp ay stratégie la yoo xam ne ñoo ngi koy développer en tout cas d'ici mois de mai bi jeex dina leen fi ñëwaat wala di ngeen am retour bi nga xam ne moom moo nekk suñu planning activité yoo xamante ni nit ñaa ngi ci travail dañ ko génneegul mais dafa pareegul donc loolu nekk na loo xamante ni dana yombal mbir yi peut-être lu ñu mën a nag ñaan nit ñi parce que Sénégal lañ nekk ñëpp a ko bokk donc am na ay autorités yoo xam ne ñoo ngi fi muy autorités religieuses sëriñ si imam yi ñooñu ñëpp coutumière chef de village yi ak di notable yi nekk fépp ñoo ngi ñaan ñëpp dugal seen loxo parce que askan wi la vote dafa nekk loo xam ne ab devoir la waaw nit ki nag ab yelleef la boo xamante ni nit ki da nga koy dimbale am na ñoo xam ne bëgg nañ xamuñu ñu xamal leen am na ñoo xamante ni mënuñu déplacé wu fañ koy defee boobaa aussi ñu jàppale leen si lu leen mën a jàppale rek jàppale leen ñu dem ñoom tamit dem si commission ba ñu war a bindu ñu bindu foofa les partis politiques responsables parti yu mu mën a doon ak responsable boo mën a doon aujourd'hui ni nga ko waxee noonu la sa devoir la tey nga xool muy sa militant muy ku mën a doon en tout cas un sénégalais nga déplacé ko moom mu dem mu mun a bindu ji donc loolu lu ñuy tàllal loxo la di ko ñaan askan wi képp koo xam ne mun nga si jàpp nga def ko au niveau de Pastef fii dans la commune de Diourbel au niveau suñu siège bi nekk 2 voies yi fii den ak police foofu on a une commission boo xam ne ñun ñoo ko monté foofu ay jeunes la yoo xam ne képp koo xam ne soxal na la mun ngaa déplacé wu ñëw foofu boo fa ñëwee dinañ la teete dinañ la dalal dinañ la gunge dinañ la jàppale ba nga bindu wala nga def sa opération bi nga ba nga mun a am inscription sur les listes électorales